Mansour Faye ak caution yi dañu gis ne lu bari bu ñu jàppee sénégalais yi tey jébbal leen yoon ñu bari ci ñoom dañuy bëgg a joxe caution te caution yooyu ñuy bëgg a joxe la plupart dañ koy def ci suuf te suuf yooyu ñuy joxe la plupart suufu Sénégal lay doon maanaam c'est le patrimoine national mooy sàcc bi ñëw sa kër sàcc sa alal nga jàpp ko yóbbu ko police mu ne police damay joxe caution police ne ko d'accord ci sa alal ba mu sàcc mu jël ci joxe caution. Je pense que benn d'abord maa ngi jaajëfal juge yi ci bañ boobu nga xam ne ñu ngi koy bañal yenn nit ñi waaye il faut loolu tamit ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. comprendre ngeen dégg leen ma bu baax xam ngeen ne manqué respect paasewul nit sàcc sa alal maanaam sàcc alalu réew mi nga dénk ko déjà il faut nit ñi am lu ñu comprendre gis nga déjà nit ki nga dénk nit ki nga xam ne moom nga dénk moom punition moo war a gën a mën a sévère ki nga xam ne dénkuloo ko dara maanaam homme public nit ki nga xam ne maanaam public bi ñoo ko jël dénk ko maanaam dañ ko jël dénk ko alalu ñëpp kooku punition am dafa war a gën a sévère maanaam caution bi bu waroon nekk 1 million moom 2 millions lañ ko war a laaj parce que déjà moom li américain di ne moom dafa amul benn business pour war a nekk ci lu jubati donc dama bëgg boobu respect ñu koy amalante parce que manque respect passewul ñu jàpp ku mel ni Mansour Faye ñu ne yoo dañuy joxe caution ñu ne loolu la ñuy joxe caution ñu ne terrain ban terrain ñu ne Macky Sall moom terrain bi fu mu ne dégg naa ñu ne Sébi Xotaan te terrain boobu coow li nekk ci bopp bi kenn xamul nu mu toll terrain boobu mu koy jox dégg naa terrain bi daf ko jël ci nit kooku mujjee dem xeex ak population ba jël seeni ay tool léegi terrain boobu ñoom la ñu ne yaayoo moom la ñu bëgg a jël joxe ko caution il faut nit ñi respecté wante daloon nañu fi aussi ci Tahirou Sarr ñu jàpp ñu amalante respect tuuti nañu joxante cër naka la nit di jëlalee alalu réew sàcc ko lu toll ni alalu réew toje ko ba pare nga jàpp ko ci luubal alal mu ne la alal boobu ma luubal moom laay joxe caution gouvernement bi commencé leen confisquer terrain yooyu terrain yi nga xam ne ñoom dañ leen ko bëgg a jox war ngeen mën a confisquer terrain yooyu yëpp laaj source terrain bi dem toppaat source bi xool terrain boobu naka la ñu def ba def ci këyit ndax seeni ay nit ñoo nekkoon impôt et domaine seeni ay nit ñoo fa newoon ñooy dem jël sàcc ab terrain ñëw jël terrain boobu jox ko seeni am nit mu defal leen ci këyit jox leen ñu téye loolu rek am Sénégal ce qui se passe aujourd'hui dans ce pays est catastrophique comme li may wax nag du ma ne ci kaw bomb la ñu toog ndax yàlla maara deytaali ndax bomb moom boo ci toogee bu explosé moom xam nga mooy loolu ndax dama dégg benn dof bu koy wax tey mais dama leen bëgg a ne dañu nekk ci ab réew boo xam ne réew mi ñun ñëpp a ko bokk ñu bëgg a def li nga xam ne moom mooy jubal jubbanti bi jubal jubbanti boobu nag soo ko bëggee def dafa am foo koy jaarale te teg ko ci yoon yenn saa yi sax ma dégg suñu ay xarit yoo xam ne ñoom dañuy ne d'accord jëlaat xaalis bi d'accord naa ci mais boo jëlee xaalis bi ba pare loolu caution la ñu sàcc lépp loo xam ne ñoom laalee nañ ci nañ ko indi teg ko ci kaw table am na loo xam ne sax du ma fa yegg ndax loolu moom liggéeyu attekat yi la ak état donc du ma fi nekk di leen wax li ñu war a def mais xam naa ne lépp lu ma xalaat rek xëy na amaana ñoom xalaat nañu lu ko raw mais yabaate paasewul ñii ñuy jàpp ci sàccum alalu réew mi ñu indi te dinaa leen jox beneen indice dama leen di jox beneen indice il faut ngeen comprendre ne dañuy doflu dañ leen bëgg a gëmloo ne yéen ñoom amuñu xaalis loolu lañ leen di gëmloo dañ leen bëgg a gëmloo ne ils n'ont pas d'argent dañ leen bëgg a gëmloo ne ñoom yoruñu ay koppar comme maanaam koppar yi may jiiñ nii man awma xaalis loolu lañ leen bëgg a gëmloo c'est pas le cas c'est loin d'être le cas ils ont de l'argent
am nañu ay milliards yu dul jeex sàcc nañu alalu réew mi lii kay maa leen ko mën a seede ndax ci seen ministre yi ñu bari ñoo daan ñëw may ànd ak ñoom di xeex mbirum suuf yooyu bokk na ci suñu yaay ju baax ji ministre des affaires étrangères man ndax mbaan Tahirou Sarr terrain yooyu mu doon joxe fële ci mbaan ministre des affaires étrangères xam na lépp laaj leen ko xam na ne Tahirou Sarr da doon dóor xam na ne terrain jàmbur yi lañ doon jël foofu xam na ne tappale terrain jàmbur yi lañ fa nekkee woon donc dama ne ñoom ñëpp képp ku ñëwati ku ñu jàppati muy wax ay mbirum terrain nangu leen terrain yi ba pare ngeen waxaat leneen bu leen bañ rek de jël leen terrain yi ba pare récupérer leen ko ngeen dem xoolaat lan moo nekk ci terrain yi boo leen xamee li nekk ci terrain yi ba pare bu boobaa moom na dem indi xaalis ñoom ñëpp ils sont très liquides ces gens-là dof loo leen jàpp yow man ngeen gëm ne Marème Faye Sall yoroon na fondation bu mel ni servir Marème Faye Sall arab yi ak dëkku arab yi di ko joxe milliards yu dul jeex ba ñu bëggee effacer trace maanaam fondation boobu ñu jël ko rek mais dafa yomba ñu jël fondation bi rek dindi ko maanaam destituer fondation bi ñu ne yaa yoo ñoom dañu def loolu pour bu mu am trace est-ce que vous êtes conscient de ce que vous faites adduna bi dara daf fi amati léegi lu amul trace fii lay njëkk testé xarañteefu suñu nguur gi ñu yor ndax ay tas ay société wala ay tas ay fondation yoon mënu leen koo topp ba mu sës fii laa leen di njëkk testé ndax dama xam ne bandi yii lépp lu ñu njuuj njaaj yéen war ngeen am pexe ndax man bi ma tàmbalee déglu président Ousmane Sonko ba faa ko ba dégg kàddu yi mu daan yëkkati démb milliards yi diw luubal milliards yi diw luubal milliards yi diw luubal fa mu ko yóbbu fa mu ko dugal loolu yëpp xam naa ne am na lu mu ci xam donc dañu soxla ngeen jàpp ci ba band yii nga xam ne ñoo fi nekk di luubal alalu réew mi vraiment mu arrêté band yi nga xam ne luubal nañu alalu réew mi encore nañ ko indi teg ko ci kaw taabal bi yor nañu xaalis bu dul jeex ils ont des milliards et des milliards et des milliards ay milliards yu bare la ñu yor comprendre donc def leen lépp loo leen man pour fexe lépp lu ñu man ñu dem jëli suñu ay milliards seen loxo ku fi indi xaalis bi ngeen xool fan la jógee lan mooy source su xaalis bi parce que en fait loolu ñuy def ni bari na ci réewu àdduna bi yëpp Amérique fii boo ñëwee bu ñu jàppee nit day joxe caution mais caution bi ngay joxe dañuy bëgg nga indi ay bulletin de salaire yoo xam ne day match ak caution boobu sinon duñ la bàyyi sax nga yóbbu xaalis bi moom dañ koy ne tepp tegee boor ne la léegi indil ay bulletin de salaire yoo xam ne dañuy méngoo ak alal boobu boo mënul indi benn bulletin de salaire bu méngoo ak alal boobu donc alal boo sàcc la alal boo sàcc moom kenn du la ko delloo donc ku fi indi ay milliards jël leen milliards yi ngeen teg de côté ñii ngeen bàyyi nii sax ku fi indi ay milliards jël leen milliards yi ngeen tege de côté ngeen dem jëli ay bulletin de salaire borom ngeen méngale ko ak milliards yi ngeen xool te boo leen demee aussi ci punition yi comme tey nit dama leen di jox exemple bu gën a grave xam nga ñun am na ci suñu réew yi xaw ma j'en suis sûr et certain que justice foo dem ci àdduna bi benn la parce que restitution lañ koy tuddee restitution maanaam restituer ce que tu avais pris tey nit buñ ko toppee ci luubalu 100 milliards dañ koy tëj kaso ba pare ne ko 100 milliards yooyu nga sàccoon da nga koy delloo loolu mooy restitution fine bi biñ koy teg maanaam punition biñ koy teg dañ koy teg kaso bi ba pare teg ko alal bi nag buñ la ko tegee dañuy jaay bépp bien boo am à travers partout dans le monde dañ koy récupérer te gëm naa ne am na leneen sax lu wan a gën a grave loolu boo leen mën a teg ci biir kaso bi na leen yaa fa bàyyi sa bopp 10 milliards lañ la toppee boo indee suñu 10 milliards yoon baa nga yaa ngo loolu mooy dëgg pour muy leer rek il faut sénégalais yi xam ne dootuñu nangooti dama ne dañu nangootul benn nit bu yaakaar ne man ngaa sàcc alalu réew mi boo tojee alalu réew mi ba pare nga ñëw nga ne yow yoo joxe nga caution bi lan nga joxe nga ne ay terrain nga indi terrain yoo xam ne yow moomoo nga ne moom nga indi comme caution voilà
defe naa loolu laa bëggoon wax ci mbirum Mansour Faye bi moo tax mënul woon nekk benn vidéo bu gàtt léegi ñu jóge ci kaaw Mansour Faye ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy dialogue national bi nga xam ne président de la République daf ko wate ok dans tous les états normaux du monde dialogue national dafa doon loo xam ne nécessité la ndax réew li ko constitué ay partis politiques yu différentes la ay mouvements citoyens yu différentes ay associations yu différentes ak yeneen loolu moo constitué ab réew donc réew moomu bu amee njiit bu sérieux te réew mi nekk ci ay tolof-tolof comme réewu Sénégal ci njaqare gi mu génn ak jafe-jafe gi ak maanaam tolof-tolof yi nga xam ne yëpp dal na suñu kaw dafay baax ñu am lu tudd dialogue national dialogue boobu nag bu boobaa dinañ waxtaanee ay mbir yu bari xool mbir yi nga xam ne moom la ñu war a teg pour réew mi mën a dox pour ñëpp mën koo jariñoo ñu teg ko sur place dina bokk ci dialogue boobu ni ñu war a doxalee yenn institution yi ni ñu war a doxalee yenn toogaay bànqaasu réew mi ak yeneen parti politique yi ni ñu leen war a indee nit si norme j'espère que dina am ci dialogue bi fexe leen ngeen indaale ci limité parti politique yi nekk Sénégal moo ëpp parti politique Amérique France Japon ak réew yi mag ci àdduna yëpp Chine boo dajalee réew yooyu yëpp Sénégal benn réew mu 18 millions de personnes ñoo leen ëpp parti politique tey boo demee ñun par exemple ci suñu ay élection Sénégal li ngay dépensé ci këyit déglu leen ma bulletin imaginel tey nga dem ñu ne la 20 partis politiques non élection locale yi di ñëw par exemple ñu ne la 300 partis politiques ñoo taxaw 300 bulletins yu différents ngay imprimer bu dee 6 millions de votants la 300 bulletins fois 6 millions ngay imprimer imaginez loolu c'est des milliards et des milliards et des milliards ci imprimerie te mënoon nañoo def rek benn bulletin unique benn kayit imaginez ah nga war a imprimer 1 milliard de papier versus 6 millions de papier parce que bu dee 300 partis politiques fois 6 millions di nga ëpp 1 milliard bu dee 300 partis politiques benn bulletin unique laa lay jox exemple bu dee 18 partis politiques 15 benn bulletin unique 6 millions de pages ngay imprimer loolu tamit lobby daf ci am dafa am ay njiit yu fi nekkoon dañuy liggéey ak imprimerie yi di leen jox suñu ay milliards te ñu koy teg ci ay tappale loolu tappale la dafa am ay parti politique yi fi nekkoon di bëgg loolu di continuer am di jox sa xarit bi 10 millions de pages pour mu imprimer la jox sa xarit bële 50 millions de pages jox sa xarit bële 100 millions maanaam imprimerie yi dañ ko doon partager imprimerie bu dañu jox la ñaari parti politique wala ñett loolu rek alal bi buñ ko dajalee dina dem ci ay 11 voire 15 milliards de francs CFA pour ay élection kese ci réew moo xam ne amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan ci ay imprimerie loolu nu mu yenoo maanaa je pense que yooyu yëpp man xam naa ne xale yu xare yi ñu dénk ci réew ñu dénk réew mi vraiment dinañu lijjanti loolu gëm naa loolu voilà am na sax ku ma ci doon tooñ mu ne ma fan yi gis nañ la ngay xeex ci mbirum oto yi assemblée nationale xanaa yow la ñu jox contrat bi ma ne ko man mii di wax ak yéen man yëguma ko dama ko yëgul sax man bu may wax ci réew damay wax rek li nga xam ne moo ma intéressé di ko teg ci dëgg mais nekkuma fi pour des intérêts personnels wala yeneen ak yeneen donte nag defe naa jot na nag ci réew mi comme niñ koy waxee boo leen di defati ay appel d'offre ñëpp yëg ko ah xaw ma sama xam-xam xëy na màccul yegg foofu waaye dégg naa ay appel d'offre limité sax am na maanaam nit décidé ñaata nit laa mën a woo pour defal leen appel d'offre ne asalaamaaleykum waa yow ak yow defal leen ma offre loolu warta amati ci Sénégal boo leen ne ñun ñëpp moom réew mi ñun ñëpp a ci tolloo donc fexe leen lépp loo leen di defati ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp bàyyi leen parparloo bi maa ngi dégg ay parparloo ak ay xaritoo bëgguma cee wax maa ngi ne teg
di leen déglu ndax damay ragal sama wax dafa sama kàddu day sori damay ne parang fii rek affaire bi tasaaro donc nañu teg ci suuf DG yeeg ministre yeeg keneen ak keneen ku ci am ay xarit tegee ko de bord ngeen bàyyi intérêt personnel yi parce que dégg naa sax ba benn ministre boo xam ne dégg naa moom nee nañu ay ngunu ginaar moom Sénégal ñi ci yar ginaar moom moo ci ëpp doole donc yarkatu ginaar yi nee nañu gisuñu seen bopp ci ni muy doxalee yarinu ginaar yóbbante la rek donc boobu tamit dama koy yóbbante li tax ma ne DG yi maa ngi ñëw ci Phase ki ko jiite di sama xarit Khoureychi Thiam muy nit ku baax Phase ak DER ñoo xaw a yem DER bii ngeen di gis ñu bari leb nañ ci xaalis ay tappale la duñ ko fay tey duñ ko fay ëllëg waxuma ci taawu Mama Aïda Mbodj damay ne ci taawu Macky Sall ndax DER niñ ko daan def dañu daan jël ay carte d'identité jàmbur ne la yow mi bindul nga bindu ñu bind ci sa tur 5 millions jox la 500 000 xam nga ne yow mënoo fay loolu donc DER ay bor yu dul jeex ñoo tegu ci bopp bi donc ñun xam nañu ne DER y a un problème extraordinaire boo xam ne mi ngi présenté wu te dina du jur jàmm de parce que jël xaalis jox ko nit koo xam ne leer na la leerab yàlla ne mënu koo fay ña fi ne woon ñoo ko doon def xam nañu ne ay tappalee lalu ci ginnaaw donc mama bul toog foofu naan waaw fay leen indi leen te nga leerab yàlla ne ñooñu duñu fay xaalis bi parce que ñu bari ñu bindoon dañ may woo toujours di jooy ñu ne ma ñun da ngeen ñu bëgg a toroxal rek parce que ñun dañoo jël suñu ay carte d'identité bind suñu ay tur waaye ku ñu waroon jox 5 millions 500 000 lañ la jox ku ñu waroon jox 1 million jox la 100 000 wala 200 000 ne la xam nga ma xam demal ma dem jarul fay jarul dara bari na fa donc faites vos enquêtes et prenez ces responsables qui faisaient ça ngeen ñuus leen ci kaso bi ñu delloo leen xaalis may ñëw ci Phase keroog bi ma déggee message bi laa dégg ñu ne waaw Phase dafa ne pour ñi nga xam ne ñoom ñoo leboon ñu fay xaalis bi bu ñu fayee xaalis bi léegi ñooñu ci xaalis boobu la ñuy basé wu waat pour mën a lebal ñu bees voilà Phase dama lay waxal yëgal leen sama xarit Khoureychi Thiam nit ku baax un ami un frère un petit frère naru ma woon wax lii sax ci kaw waaye dafa baax ma wax ko ci kaw ndax yóbbante la ndax ñi ma yóbbante wuñu ma pour ma waxante ko ak yow ci suuf waa Phase nee nañu surtout bitim réew bii ma nekk ndax man fii laa ne ñun bañ nañ ko sax ba bi ñuy def affaire bi mbir mi dañ ko defee mbirum parti politique soo bokkul ci parti politique bi doo ci am waaye yoo seen responsable yi ci kaw dañu daan jël fiche yi di ko remplir di jël carte d'identité jàmbur yi di ko bind di la bindal $5,000 wala $10,000 waaye yow boo gisee bu baree ba bari $1,000 ngay gis nga dem tëddi sa kër nelaw ñu ne la boo nee waaw mais lu tax ngeen bind ma lii ñu ne la frais de dossier yee bari nit ñi ci bokk ñoo bari parce que il faut kii am kële compal kële loolu lañ doon doxalee seen Phase bi fii donc tey bu ñu jëloon 2 milliards ci Phase indi ko ci bitim réew mi xam leen ne les Sénégalais lambda n'ont seulement vu que $100,000 wala $200,000 li ci des yëpp ña ne woon ci bopp ya tudduma turu kenn nag qui se sent nerveux xaw ma waxu français bi duma ko laal qui se sent nerveux se mouche boobu la voilà waxuma fi turu kenn nag mais Phase jël nañu xaalis ba yëpp dugal nañ ko seeni ay down les gens qui étaient dans les institutions am na ci ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci institution yi fii duma ci tudd ay tur nag ndax ñun dañoo weex donc boo fi tuddee turu institution rek ñu ne voilà lii mais ci biir institution yi les documents yi nga xam ne ñoom la ñu signaloon nit ñi ne leen Phase bi bu fekkoon 1 milliard la ñu génnee 100 millions moo dem ci doomu aadama yi li ci des yëpp patron yi séddale nañ te gaa yaa ngi jooy Khoureychi ñu ne Phase dafa bari copinage waaw man de sa copain laa man dégguma ma ak yow ñu mës a wax ci waxu Phase soo gisuma fa manque de respect mais dama leen di yëgal rek Phase noonu la fa demee fii ci bitim réew alal boobu nga xam ne moom ngeen génne woon def leen ay enquête
ubbil ay enquête immédiate di nga ci jot lu bari ndax man mii rek bu ma la ne ay nit ñu ngi may woo left and right j'en suis sûr que bu ñu amee institution bu ñu mën a woo dinañ ko woote dinañ joxe ay information du benn nit du ñaari nit du juróomi nit du fukki nit ñoo ma woo di kaas même chose ñu ne dégg nañu fees di wax ay fay waaye ñun buñ ñu bindaloon 5 millions wala 10 millions 1 million lañ ci gis wala 500 000 la ca des yëpp ñañu ko bindaloon jël nañ ko paakit nañ ko comme ni ma leen ko waxee nag ay institution la am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci institution yooyu xam nañu li may wax bu ma waxee nii tey am na kër yoo xam ne tey nelaw du fa am day mel ni dëj dañuy ne masiba naaru lay Tunkara jógati na te waxaguma dara ndax dama bëgg a bàyyi institution yi tamit def seen liggéey vous payez des enquêteurs pour faire des enquêtes donc allez faire vos enquêtes ngeen jàpp les personnes responsables ngeen jébbal leen yoon donc loolu laa bëggoon wax fii laa bëgg a yemale waxtaan bi tey wa salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu